الأحد ثم الصلاة مع السلام على المختار من مدر محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala mi ñu may ñu dajawaat fi tey may ñu jot a woor fukki fan yu njëkk yi buy duggaat ci fukki fan yi ci digg bi muy umar gu bees ñu tàmbali ko tey ñu koy ñaan rekk nim ñu mayee ñu woor fukki fan yu njëkk yi te yàlla nañu nangul luñ ci jaamu yàlla yépp te jéggañu suñu rëcc-rëcc te fukki fan yi ci digg bi mu may ñu woor ko te mu nangul ñu ko ak fukki fan yi ci topp ak yey cey ñëw muy koore ca kanam a kanam di julli ci sangu-sang yi di seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey selmal ci moom kon ni nga ko borom bi subhaanahu wa taala sante ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa tabarakallahu ñi nuyu sunu kilifa diine yi di leen ñaanal ku nekk rek fa nga nekk ña nga njaboote yàlla na yàlla wéral leen yàlla dëgëral leen guddal seeni at bi barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba seen liggéeyu maam bii tegu woon seen kaw li gi doon seen mission yàlla ngeen ko àggale lu kaw seen njort bi barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tabarakallahu noonu la ñuy nuyoo suñu kilifa aada yi mooy fu waay mën a nekk rek lu tàmbale ci président ba ku nekk ci li nga yor loo xam ne ci mbirum li jëm ci wàllum àdduna la ci wàllum réew mi nga gérer ko rek ñu ngi lay nuyu yàgg banqaas ba nga nekk ak ña nga fa yilif ñëpp ñu jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga séddalal ñu leen ko ñaan yàlla defal leen jàmm ak sutura yàlla wéral leen ba ngeen mën a eggali seen mission bi muy réussir ci Sénégal gépp wa tabarakallahu loolu la ñu nuyoo suñu kilifa kër yi kilifa famille yi kilifa bëri bu liggéeykaay yi fépp fu kilifa nekk rek ña ngi lay fekk di la nuyu di la ziyaara di ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yàlla gën leen fa ak jàmm di ñaanal ñi tëdd hôpital te ñu feebar ak ñi tëdd ci kër yi dañ koy dox ak sooxaal yàlla yëkkati leen fëgg seen bopp ba ñu wér dellu ci seen njaboot ñu nekk barzaq ñu leen di ñaanal it yàlla na yàlla yërëm leen branche àjjana seen bàmmeel xaral leen àjjana bi barakati seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor gi wa tabarakallahu dañuy ñëwaat yéen rek ci seen émission bii di fadilatu shahru ramadan ginnaaw boobu nag ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci télé bii di Oxy 7 TV ak 7A TV ak ci plateforme yi nga xamante ne ñoom la nekk ci biir télé bi yëpp képp koo xam ne yaa ngi ciy topp rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di wax rek ni comme ni leen ko waxee woon rek waaye am question boo am rek booñ ko bindalee ci commentaire rek incha allahu dinañ ci tontu bu ñu ñëwaatee ci beneen émission loolu leen di nuyu di leen ziyaara ci seen émission bi di fadilatu shahru ramadan muy ngëneelu weeru koor muy ngëneel yi nga xamante borom bi subhaanahu wa taala dëxëj na ko ci biir weeru koor muy ngëneel yoo xam ne benn rek bu ci nekk rek jar na woor at bi yëpp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee law taalamu ummati ma fi ramadan la tamunnu an takuna sanata kullaha ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni mu ne xeetam bu ñu xamoon ngëneel ak njëriñ ak barke ak yiw yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci biir weeru koor mu ni dinañ mëbat sunu at mi yëpp wala dund gi yëpp doon weeru koor ndax njëriñ gi ci nekk ndax kat képp ku nekk ci ñun di nga ñëw ci marché bii di àdduna pour ndugg li ngay ndugg nag bokk na ci li ngay dundee ci yoon bi nga jëm waaye bokk na ci mooy passeport bi nga xamante ni mooy laissez-passer bi lay may ëllëg yowmal xiyaam nga mën a dugg fa nga jëm muy àjjana ku ci nekk ne yaa xam ban nga ci bëgg bu àjjana nga bëgg wala bu safara yàlla nañ ci yàlla musal ci bu safara bi yàlla def ñu bu àjjana bi moo tax waykat ba waxoon ne tariqi tawilun wa zaadi qalilun wa ximli thaqilun fa kayfa ixtiyaali mu ni sama yoon bi gudd na lool ñu ni ko yoon ban la mu ni yoon bi nga xamante ne ci laa sóobu pour jëm fële mi yowmal xiyaam mi ban yoon la mi bàmmeel gis nga nit ki dangay gis koo xam ne li mu dund ci kaw suuf li mu tëdd ci kaw tëdd ci biir suuf moo ko fuuf boo demoon ci armeel di nga gis koo xamante ni
li mu dund bu matee ñaar fukki at wala ñeent fukki at tëdd na ci bàmmeel lu mat jege téeméeraat kon xam nga kooku li mu dund li mu tëdd ci biir bàmmeel moo ëpp fuuf li mu dund ci kaw suuf moo kon biir bàmmeel rek jar na jaamu yàlla ba dee ndax yow kese yaa fay nekk doo ko bokk kenn yow kese yaa fay wéet yow dong kese kot rek doo gis kenn ku la wéete lu say jëf muy jëf ju baax wala muy jëf ju bon yàlla ñaal mësa si jëf ju bon moo tax mu ne sama yoon sori na lool waaye sama yóbbal néew na lool kon nit ki bu duggee bàmmeel lépp lu mu amoon ci tiyaaba lu mu mën a toll dina ko xeeb lu mu mënta bari di nga ko xeeb da nga ne su ma yëgoon rek ngay rëcc su ma yëgoon gën a def su ma yëgoon gën a def ay su ma yëgoon koor yi ma fi fekk yëpp ma gën a góor ci jaamu yàlla yi koor yi ma fi fekk yëpp ma gën a góor ci saraxe dimbali ko ma tane koor yi ma fi fekk yëpp ma gën a góor ci samay wayjur koor yi ma fi fekk yëpp ma gën a góorlu ci jàngum alxuraan koor yi ma fi fekk yëpp ma gën a góor dem ci jataay bi diine koor yi ma fi fekk yëpp koor yi ma fi fekk yëpp bu nekk di nga rëccu ndax bonus bi nga xamante ni ak yiw yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala wan na la ko ne lii la dencoon ci koor yi nga jot a woor da nga koy xeeb ndax da nga naan su ma sañoon def lu ëpp loolu moo tax mu ni wa zaadi qalilun waaye wa ximli saqilun nag fa kay fexti yàlla mun waaye li ma yoon dafa diis lool mun li mu yenu ci ay bàkkaar moo tax kenn ku nekk ci ñun munuy dund fii ci kaw suuf te deful bàkkaar comme que munoo ñàkk def bàkkaar nag nga saxoo jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ba mu teggi la yen bu diis boobu noonu mun yooyu yëpp nag boo bëggee nag bañ la cee fekk nga xam ne yoon bi bu seree it li nga fa yóbbu lu mu tuuti waaye dina mën dara ëllëg boo dekkee yowmal xiyaam waaye yan bu diis it doo ko fa amee ndax doo fi amee benn bàkkaar mu ni toppal yi nga xam ne ñu ngi la koy jàngal miy ngëneel yi nekk ci biir weeru koor jëlee nañ ci wa an abi hurayra radiallahu anhu annahu qaala sallallahu alayhi wa sallam man asraja fi masjidin min masajidillahi taala fi ramadan kaana lahu nuurun fi qabrihi wa kataba lahu sawaabul musallina fi dalika almasjid mu ni wa sallat alayhi almalaikatu wastaghfir lahu xamlatul arshi maa daama dalika almasjid mu ni jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni man asraja fi masjidin min masajidillahi taala fi ramadan mu ni képp koo xamante ni leeral nga mu ni képp koo xam ne leeral nga ci jàkka yàlla ci benn jàkk ci jàkka yàlla yi ndax innal masajid lillahi fala tad'u ma'a allahi ahad da nga dégg jàkkay murit jàkkay tiijaan jàkkay laayeen waaye loolu dañ leen ko askanale mais moomuñu ko ñoom ñi ko xam nañ sax moomuñu ko dañ naan la boo demee ci koñ ba laajteel jàkkay murit kon dañ ko askanale jàkkay murit mais ñoom xam nañu yàlla ak moom ndax buñ duggee ci biir jàkka ja bu ñuy jullee kabar allahu akbar la ñuy wax kon léeg-léeg nga dégg ñuy di nga naan jàkkay murit ak jàkkay tijaan jàkkay laayeen déedéet askan la rek pour ñu askanale leen ko pour mandarga boo fa doon dem ñu mën la ko tegtal waaye kaka moom ñëpp xam nañu jàkka ji yàlla ko moom mun nag boo leeralee benn jàkka ci jàkka yàlla yi xam nga ni jamono yuñ toll nii ñëpp gis nañu courant bi cher na surtout li ñu tuddee woyofal moom tuddul sax woyofal léegi diisal la tudd ndax li nga daan def ci woyofal bi mu lay yóbbu une semaine léegi boo ko defee 2 jours la yóbbu kon nga xam ni kon loolu léegi loolu metti na te léegi jàkka yi bëri na jàkk boo ci dem di nga gis ñu taf fa numéro compteur bi nga xamante ni moo nekk ci clavier bi boo ko tàppee bu dugal courant kon loolu mën nga ci jaamu yàlla jox jàkka ji courant sax te kenn du ko yëg te yaa ngi sa téléphone sa téléphone am na Wave sa téléphone wala am na Orange nga jël ci wala Orange Money nga dugg ci biir ci application bi nga tàppee nga courant bi doon toon 1000 francs la nga dugal ko sax ci courant jàkka ji kenn bañ na ko bañ a yëg yow yàlla sa téléphone nga yor xool nga gis ñi lee numéro bii day numéro compteur jàkka ji la nga tàppamee leen courant def ci jàkka ji courant waa jàkka ji duñ ko yëg kenn du ko yàlla rek moo ko yëg moo ko di nga bokk ci juróom-ñaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni ëllëg yawmal qiyaam bi nga xamante ne ker amut nga xamante ne jant bi day wàcc ba tiim ñu comme ni ñu sunu dalu kër yi tiiree arroise yeeg terrasse ni ñu tiimee xam ne bépp kiiraay boo xamante ne defoon nañ ko ci suñu digganteeg jant bi yàlla da koy dindi gis nga jant bi fu mu nekk ni mu soree àggul asamaan 70 000 kiiraay yàlla def ci diggante jant bi ak suuf si
te gis nga bu naaj bi tàngee ni mu la jant bi bëgg a reyee léegi bu ñu dindee kiiraay yooyu yëpp ba pare jant bi gën a wàcc gën la jege safara si xaaju fële di xëccu di ñëw malaaka yi téye ko chaîne chaîne mu naan yàlla yaa ma waxoon ni dinaa fees dell yàlla ñu ko defal ndànk rek di nga fees dell mu ni ni am ñi ñoo xam dañuy ñaq ba seen ñaq yi ci la ñuy lab ndax ku nekk ni say bàkkaar toll noonu la say ñaq yi toll ci yow mu ni boobu nga xam ne benn ker amul nag ab bayaal bu yaatu la bu ne fàng dajj dara nekku fa du garab du mbaar du dara nga xam ne benn ker rek mooy am muy benn niir boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koy jegleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na ker googa juróom-ñaar ñii nga xamante ni dinañ ca ker googa mu ni kii bokk na ci ki nga xamante ni bu ndox ndeyjoore du joxe càmmoñ bi du xam ñaata la joxe buy dugal loxoom ci poos bi day dugal rek génnee ngëpp jox ka mu jox xool lu mu ko jox lijjantiwu ko waaye léegi nag da ngay jël nit ki jox ko la nga ko jox yaa ngi xool ñaata la yaa ngi génnee du compter li nga xool génne bee yu mag yëpp nga wàccee ko jël bee bi gën a ndaw nga génne jox ko baax na de waaye mën nga ko jox sax làmb ko ci biir poos génnee ko te sa doo tànn ci say loxo ci say bët di ko gis mu ne yow mi xam da ngaa dugal sa loxo génnee doon toon lu mu mën a toll nga ngëpp ko jox ko ki nga ko jox te gestu woo xooloo li tax nga jox ko xooloo ñaata la mooy ki jël téléphone am tàppe ci wéef bi bind rek génne joxe wala ki bind seg rek bind jox la nga dem mu ni kooku ëllëg yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ker googu nga xam ne yàlla dina ma ci keral mu kooku bokk na ñiy keru ca ker googa moo tax kon yow boo jëlee sa téléphone nga xam ni kat jàkka ji donte am na courant ak amul courant ndax bul toog di xaar ñaan koy lamp yi fay nag nañ leb courant ak nañ jënd courant nga xam nga ne yow mi sa wéew am na xaalis wala sa Orange Money am na dara mu ni nga tàppe jël code compteur bi envoyé ci courant bi kenn du ko yëg nga leeral jàkka ci jàkka yàlla yi su fekkee jàkka joo loo xam ne amuñu compteur woyofal nga yëkkati doon toon téeméer la wala 1000 francs nga fekk ka yoru wàllu kees nga ko am lii kat maa ko def ci courant bi su fekkee jàkka joo xam ne ñoo amuñu courant ay sondeel la ñuy taal wala lampe la ñuy taal doon toon lampe torche yi nga xamante ni chinois yi ñoo ko def dama ànd ak rajo sax nga jënd ko indi ko pour ñu koy niitee si jàkka ji ba keroog jàkka ji am courant sax mu ni bokk nga ci ñuy leeral jàkka ji moo tax mu ne wa man asraja képp koo xam ne leeral nga fii masjidin min masajidillahi taala fi ramadan mu ni képp koo xamante ne leeral nga ci jàkka yi benn jàkka ci jàkka yàlla yi ci bëccëgu ci weeru koor gi ñu laa léegi looy am mu ni kaana lahu nuurun fi qabrihi mu ni leer googu nga leeral jàkka ji dafay nekk leer goo xamante ni ci sa biir bàmmeel la jëm bu duggee si bàmmeel yàlla dina ko leeral ba mu leer naññi la dara luy lëndëm wala lu lay tiital wala lu lay gaañ doo ko fa gis ndax leeral gi nga leeraloon jàkka yi ca diiran ca weeru koor ga ñu ne foofu ra ngay mu ni déedéet mu ne wa kataba allahu lahu sawaabul musallina fi dalika al masjid allahu akbar lii ak jar na ko mu ni yàlla dina la bindal ay tiyaaba yoo xamante ni képp koo xamante ni mu ngi julli ci jàkka ja rek boo bu ñu ko bindalee fukki tiyaaba dinañ la bindal fukk bu ñu ko bindalee téeméer dontoon weeru koor la dinañ la bindal téeméer xoolal jàkka ji chaque jour ñaata nit ñoo fay julli chaque jour ñaata nit ñoo fay julli bu dee jàkka ju mag la joo xamante ne day fees dell yàlla ba mu tombeek àjjuma nag julli jumaa jot kon boobaa moom say yool say tiyaaba rek kenn xamul lu muy toll ndax ku waxoon nañ leen ni la bu dee koor téeméer lañ la koy fay benn tiyaab bu ne bu dee du koor nag fukk lañ la koy fay léegi nag téeméer yooyu nag kenn ku julli si jàkka ji ku ne yàlla bu ko bindalee fukki téeméeri tiyaabam ni ana Mansour yow kat yaa defoon ci jàkka ji courant yaa bokk nga ñiy leeroon ci courant jàkka ji facture bi participé woon nga ci wala jëndoo nga ci woyofal bi wala jëndoo nga sondeel indi si jàkka ji pour ñu taal ko pour mu nit ñu bindal la fukk ñu bindal la téeméer ci imam bi téeméer ci maamum premier ràpp bi kenn ku ci nekk téeméer dañu ko bindal la téeméer ba keroog jàkka jay mat ba koor gay jeex kenn chaque jour ku julli si jàkka ji bu amee tiyaaba di nga am tiyaaba waaye lii jaru ko su fekkee bëgg tiyaaba rek moo ñu tax a jóg gis nga yàlla daf ñu yombalal yoonu àjjana lool jafeel ñu yoonu safara lool waaye dañu gis ñoo xamante ni yoonu àjjana ni mu yombee di nga fa bàyyi jaar fu jafe fa léegi da ngay dégg ku naan la da ngaa bëgg lu yomb te moo tax yàlla dafa ñu yombalal yoonu àjjana da ngaa war a bëgg lu yomb boo bëggee lu jafe jaar ci yoonu safara bu ëllëgee di nga xamante ni bëgg lu yomb gën bëgg lu jafe ndax yow da ngay def benn bu baax ñu fay la ko fukk bi dee koor ñu fay la ko téeméer
su fekkee nag benn bàkkaar la benn lañ la koy bindal boo jégaloo ñu jégal la ko moo tax ñu ne ku sàggan dëgg mooy ki nga xamante ni benn mi dem na ba ëpp fukk mi kooku rek a sàggan ëllëg yomal xiyam ñu jël say jëf say bàkkaar teg ci balance jël say tiyaaba teg ci balance dem ba bàkkaar yi gën a diis tiyaaba yi waaye kooku sàggan na benn gën ba diis dem ba gën a diis fukk yi bi dee koor téeméer yi benn yi gën koo diis yow chaque jour yaa ngi def condamné boo amee téeméer dugal boo amee fukk dugal man par dërëm laay dugal ñu dajji condamné mëppale la kon nga xam ne nag sàggan nga moo tax mu ni képp koo xamante mu ni borom bi subhaanahu wa taala dina la defal leer dina ko def leer ci sa bàmmeel mu ne waaye yemu ci de dina la bindal tiyaaba képp koo xamante ni dafay julli ci boobu la jàkka ñun ndax foofu rek la yem mu ne déedéet mu ne wastaghfarta lahum mu ni di mu yemu ci de mu ni wa sallat alayhi al malaikatu mu ni malaayka yi dañuy julli ci yow comme malaayka ni ñoo jullee ci julli maanaam julli gi du ci yow la ñuy julli mais ci yonte bi lañuy julli ñu jël julli ñuy julli ci yonte bi jox la ko maanaam julli yi malaayka yi doon julli ci yonte bi ak julli yi nga xam ne malaayka yi ñu ngi koy julli comme ni ñuy jullee di jaamu yàlla nañuy jël tiyaab yëpp jagleel la ko mun wastaghfarta lahul hamlul arsi maadaama zalika al masjid mun waaye yemu ci de mu ni malaaka yi nga xamante ne ñoo gàddu aras kenn xamul luñ toll mu ni chaque jour dañ lay jéggalul yàlla nan yàlla jéggalul diw yàlla jéggalal diw mi nga xamante ni moo defoon courant xaalisam ci courant jàkka ja yàlla jéggalal diw mi nga xamante ni moo jëloon dërëmam def ko ci woyofalu jàkka ja yàlla jéggalal Amadou mi nga xamante ni moo jëloon sondel taal ko si jàkka ja ba jàkka ja leer ñu ne malaaka yi noonu lañ koy taxawoo di ko wax ba keroog jàkka ja fekk jàkka jaa ngi sax ci kaw suuf malaaka duñu arrêté di la jéggalul yàlla waaw yow sa jëm bopp la boo jéggaloo yàlla yàlla jéggal la te yaa gën a tax ñëpp wax ma laa malaaka ki nga xamante ni amuñu bàkkaar xamuñu sax dañuy defee bàkkaar duñ def lu leen yàlla sant ay leer lañ tedd léegi ñooñu bu ñu la jéggaloo yàlla da lay jéggal gal koy werantuwu ko te dañuy sax ci di la jéggal fekk jàkka jaa ngi sax ci kaw suuf même bu ñu demee ba maase la jàkka jooju ñu jël jàkka ji tuxal ko ñu ni jàkka ji nekkoon fii kat comme li xewoon ci jamonoy péage bi ak terre bi nga xamante ni dañu doon jaara tali wala raay dañuy tuxal jàkka yi nekkoon foofu ñu jël jàkka ji tuxal ko feneen ba ñu tuxalee jàkka ja même jàkka jooju la rek moo continuer waaye su fekkee ne dañoo maase la jàkka ji defaduñ feneen jàkka ju ko remplacé moom foofu la yem waaye fekk jàkka jaa ngi ci sax ci kaw suuf rek malaaka yi nga xam ne ñoo gàddu aras ñu ngi taxaw di la jéggalul yàlla kon lii jar na képp ku dugal si jàkka xool gis fu kontóoru woyofal ba fañ bind numéro ba ci biir jàkka ji nga sànni sa téeméer wala sa 1000 francs wala loo am kon bu ko defee rek incha allah ñu teg foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm ci seen émission bi fadilatu chehru ramadan ci télé bii di Oxy 7 TV ak A7 TV seen mbokk seen xarit Oustaz Mansour Gueye doon leen ko defal wa axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu